di nuyu njiitu kër yi di ñu boot si ginnaawam ñu ngi nuyu Sénégal yëpp. tey dañu ñëw di waxtaan ak yéen si luy dal jigéen sonal jigéen gi ak jànk ji muy ñàkk a gis póot ñàkk a gis règle muy l'absence de règle chez la femme. règle nag bu ñëwul dafa am lu koy sabab mais dafa normal si ñett ñi mooy ki nga xam ne dafa ëmb bu gisul règle normal la, kii nàmpal bu gisul règle si juróom benn weeru njëkk yi xale bi nàmp normal na, ki nga xam ni dafa nekk si ménopause normal na mooy dafa taxawal. si ñetti ñooñu daal la ñàkk gis règle normal la. dañu def attention nag puisque xale bi nàmp ween bi exclusivement te boole si leneen kooku li si ëpp yaayam du gis póot si juróom benn weeru njëkk yi mais une fois nga bàyyee nàmp ween di jël biberon rek règle mën na ñëwaat. kon ñuy def planning nañu bàyyi xel si loolu. règle nag bu ñëwul bala nga koy mën a xam noo koy lijjantee noo koy faje nga xam lu indi blocage boobu. dafa am ñoo xam ne malformation feebar judduwaale mën na koy jox. dafa am ñuy am li ñuy wax le syndrome de Turner mooy ñi nga xam ni benn chromosome la ñu am muy benn X au lieu de am XX jigéen X rek la ñuy am ñooñu dañuy am jafe pour gis règle. am na ñoo xam ne li ñuy wax hymen imperforé la ñu am maanaam seen ndaw da dul am bunt yoon war deet ji mën a jaar règle ba génn. ñu bëri nañu yaakaar ni ndawu jigéen dafa tëju complètement déedéet ku góor koy war a tijji déedéet am na yoon wi règle yi war a jaar mais yoon wi moo sew. buñ la jébbalee nag doole ji awra bi ñëwee moo koy ubbi bu baax déedéet mën a génn mais du tee am na bën wax saa yu weer amee fa la règle yi jaar bu ba dafa tëju complètement nag mooy malformation règle du ñëw mooy waral jigéen ñooñu di am du ay biir yu métti ndax règle yi war a ñëw te ñëwul ñu bàyyi xel si loolu. am na ñoo xamante ne aussi dañuy am li ñuy wax les dystrophies ovariennes une dystrophie ovarienne mooy les syndrome des ovaires polykystiques yooyu ay kyste yu bëri ñooy wër ovaire bi yokk volume ovaire bi dina tax jigéen ñi ko gis règle. kon bari na ñuy am jafe-jafe pour am gis règle fekk loolu ñuy wax dystrophie ovarienne moo koy indi ñu bàyyi si bu baax. am na ñoo xamante ne aussi dañuy def sport surtout yenn pays yi nga xam te surtout les asiatiques nga xam dañuy jigéen dañuy def athlétisme lu bëri da daw ba tuuti noonu tuuti waaye ba mu ngay tuuti dina tax doo gis règle ndax masse adipeuse muy graisse ngay manqué te graisse googu mooy togg oestrogène bi war a préparer utérus ba règle mën a ñëw. kon le fait que sa graisse manqué mën na la bloquer ba doo gis règle le fait que nga am graisse en excès aussi mën nekk beneen blocage. ñu def planning duñ gis règle ñu jóge ci planning aussi muy l'aménorrhée bi nga xam ne mooy topp ci planning boobu nekk na loo xam ne danañ indi blocage aussi. bari na ñoo xamante ne bu ñu defee planning bu ñu ci jógee pour ñu gisaat règle lay jafe foog ñu faj pour règle mën a ñëw kon loolu jar na bàyyi xel. am na ñoo xamante ne stress la ñuy am dañuy stressé mu bloqué seen règle di dund ay jafe-jafe soit nga am ku la jige woon génn àddina wala nga am benn divorce muy sëy bu tas boo xam ne solo kon daf la bett wala nga am perdre sa emploi fi nga doon liggéey yooyu yëpp nekk na xam mën na nekk cause de stress bu bloqué say règle. kon règle saa yu bloqué bala nga koy mën a faj fan nga xam cause bi mooy lan moo ko sabab kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax. su dee solution yi nag bari na solution yi mën a déclencher règle bari na boo amee kooraay muy doomu wëteen yooyu lu si gaaw la xooj ko si ndox bàyyi ko fanaan boo xëy nga seet ko naan da koy déclencher si saa si. boo amee jinjeer bi bu toll nii rek nga dëbb ko def ko ji si benn kaasu ndox di ko naan guddi jot bala ngay tëdd dinañ tax règle ñëwaat. boo amee persil aussi nga def ko infusion benn takku persil nga haché ko def ko si kaasu ndox bu tàng bàyyi mu sedd nga naan ko dana lay dimbali ba règle ñëwaat. boo amee garab gi ñuy wax bëtu jaan aussi nga am si juróomi reen baxal ko si kaasu ndox naan di ko def bala ngay tëdd yàlla mën na dimbali règle yooyu ñëwaat. kon li déclencher règle bari na mais bala ngay jéem a déclencher règle xoolal ndax du ëmb xoolal ndax kii nekkul ménopause seetal ndax nekkul kuy nàmpal ko xam ne ween bi mi ngi nàmp doom ba xale baa ngi nàmp ween bi xoolal aussi ndax du ko am une dystrophie ovarienne nga traité loolu xoolal ndax du koy dind stress
xoolal ndax ko am yenn malformation muy hymen bi nga xam ne dafa tëju muy ndaw gi tëju wala le syndrome de Turner bi nga xam ne boo ko amee benn chromosome ngay am mu nekk si malformation yi nga xam ne boo ko amee mën na la bloquer sa règle bi ñëw kon lii mooy sabab li ñuy wax aménorrhée mu nekk nag yenn rek si causes yi danañ ci ñëwaat si beneen yoon ndax su fekkee hypophyse bi dafay sécréter prolactine bu ëpp aussi mën na indil lu xamante mën na bloquer say règle kon loolu nekk na lu jar a xam hypothalamus bi aussi bu amee dysfonction mën na indi aussi liy bloqué règle nga xam ne yuur gi aussi day liggéey si wàllu li tax règle di ñëw ñu bàyyi si xel. su ñëwee si question yi ni ñu indi tey ku njëkki def ni moom daal dafay tiit guddi lu bëri génn ko ay gént yu raklu mu bëggoon si ay ñaan wala ay tegtal li ñu lay digal daal mooy booy tëdd jàngal benn kursi yu ak alam tara kayfa faala rabbuka ba mu jeex kursi yu daal ayatu kursi yu ak alam tara kayfa boo ko dee jàng bala ngay tëdd wala nga def ñaar fukki yoon ak benn basmala muy bismillaahi rahmaani rahiim si kàttanu yàlla raay sa kanam yàlla mën a dem leen muccal la si gént yu bon yooyu ngay faral di gént. ñaareel bi ki def ni dafay sëqat lu bëri kooku solution yi bari na boo amee xobu ngeer mën nga ko boolee xobu mbal boo amee xobu garab gi ñuy wax mbatta aussi mooy la cassia alata nga tibb soxla ba mu fees baxal ko si liis ndox 5 minutes nga sekk di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo